êtes expert de Théâtre Forum et c'est ça qu'on s'attend de vous. Que vous puissiez faire participer les gens de manière très active grâce à ce type de théâtre. Quand nous travaillons dans l'hygiène, nous faisons de la sensibilisation dans deux milieux différents, les écoles et les ménages. Dans la zone où vous allez partir, c'est une zone qui est beaucoup plus ancrée à la culture. En principe, ils devraient savoir ce que vous devrez faire. Ça, c'est pour leur permettre de mieux comprendre et de mieux adhérer. C'est un langage universel. Les gens parviennent à échanger, à donner le point de vue, à faire le forum. Parce que le langage, il reste le même, c'est le théâtre, c'est les sentiments, c'est Allez, action. C'est ça. sama xaw ma aabi jàgg dara man tey damaa am aabi toog fii ma jooy. man li ma jaaxal mooy pour man nit war nga jàmbure boo xamante ne doo xam ndax mu nekk mais ñoom Safoulé. Bonjour. Allons jouer avec vous d'abord. Les vieux bëgg nañ nga gagner bonbon yi moo tax ñu lay tàcc pour encourager la. Est-ce que bëgg ngeen mu gagner bonbon bi? Tàccuwaat leen ko encore une deuxième fois. léegi dafay takk bëtëm mu ñëw jël bonbon. Avec cette main, tout le monde va écrire un plus. Comme ça. Aussi simple que ça. Un plus. On baisse la main droite, on lève la main gauche. On écrit un cercle. Un cercle. C'est facile. Ok, maintenant les deux en même temps. Mais vous attendez mon signal, hein? À 3, on y va avec un plus et un cercle en même temps. 1, 2 et 3.
théâtre forum lay doon maanaam si ñetti pàcc lañ koy séddale pàcc bu njëkk bi nag. partie bu njëkk bi nag ñun ñii ñooy jouer pour yéen. ñun pour yéen. bi ci topp nag mooy deuxième partie bi mooy nag jugement bu ngan. Ceux qui ont bien agi on les met. Alors. Ceux qui ont mal agi on les met sous le soleil. Et ceux qui ont plus ou moins bien joué on les met au milieu. Et en troisième partie, c'est la partie la plus intéressante. C'est-à-dire, vous allez jouer avec nous. Vous, avec nous, ensemble. Voilà. loolu ngeen fi dégg nag loolu la ñuy wax théâtre. forum. dañoo bëgg bu ñu joué ba pare nga xool ki nga xam ne moo def lu baax nga teg ko ci kër gi ki nga xam ne moo def lu bon nga indi ko ci naaj bi ki nga xam ne nag moo def lu cunguñ tanañ nga teg ko ci digg bi est-ce que di nga ñëw rectifier loolu d'accord nga di nga ko rectifier signal nga ko fii yaay sama xarit. salaamaaleykum. Dior. kii laa la. sal xoy salte yi xool sa baqatay yow nu nga salte. yéen a xam. Qui peut me citer quelques maladies causées par les messages? Madame. Toi, Bakary. S'il vous plaît, madame. Vous voulez aller aux toilettes. Madame. Oui, mademoiselle. Le choléra. Très bien. Vous savez que le choléra est une maladie causée par les messages? non daal dinay sànni ñaari pour fañ sax waaye demul waaw Bakary sama doom Bakary a ngay leew to Bakary door na Bakary jël na ko xale yi ñaar ñii kan moo daan kay day taxawal fii jël ñaar loxo yi ñu xool pourquoi qui daan jële dis-nous pourquoi parce qu'il est faible à cause de cette maladie. Vous êtes d'accord? Parce que Bakary est faible parce qu'il est malade. Ah, tâche leen ko bu baax. ma njëkkee ici Bakary moom fan la ñu koy yóbbu. waaw Bakary moom lan la def ñu ko yóbbu si naaj bi. Bakary bu fekkee la ñu xoolee ko. Le jeune qui est là, il était dans la classe, mais il ne suivait pas. Il avait tout le temps la diarrhée parce qu'il n'a pas la santé. Je vois que les élèves ont participé et ils ont ressorti vraiment les éléments dont on attendait d'eux. Je dois tout de suite dire que je suis très satisfait parce que ça va en droite ligne avec les actions d'animation et sensibilisation que nous menions dans la zone. Je suis très heureux quand on sait qu'effectivement cette activité rentre en droite ligne dans ce que nous attendons de Accra. Vous avez pris l'engagement ici parce que vous avez levé vos mains. Je pense que ce pari-là, on va le gagner à partir de Tobor. Je suis contente d'être avec les jeunes du CM. C'est la première fois que nous parlons directement avec vous. Nous communiquons, nous, Accra, communiquons directement avec vous. mu ne ak foofu dañ koy tere. waaw. fii dañ koy tere. waaw. fii dañ koy tere. waaw. ko si paxu duus bi. da nga ànd ak ñun. boo gisee ñuy def lii suñu wér gu yaram lañu bëgg. wér gu yaram moo tax ñu ñëw pour defar ñu duus
ñuy dem si àll bi ñu bàyyi dem si àll bi ñëw si duus yi di defandiku foofu def nañu ay robinet boo ñëwee nga raxas sa loxo ba mu set ak saabu pour bañ a am jàngoro tuuru ndox yi ngeen tuur nii ngeen bàyyi ko. Duenya moom mu la fe douce e douce fa nga la fe kolongo donc ko sank na fo jake douce war e doyte kolongo ne la ko à part aw fa mel ma Duenya moom war nga placer ti mel moli amuñu xaalis bu ñu demee ci projet bi mo ci ba ci xaalis ci projet di projet ak la mais projet jall pour karambe muyu bu légué boy togaté nga xol ndef ci xalé yi balaa ngay boo jigee marché tegal sa pañe nga wut ndox def sa eau de javel ndax xolli say rek tëmbal ci ba mu set nga raxas ba mu set jëlandi ko ba mu set jël ko doog a dugg sa biir cin alhamdulilah rabbil alamin sant naa yàlla gërëm naa leen théâtre bi wax dëgg yàlla dañu yeewu mbooloo mi parce que lii moom bu lii continuer xëy na dañu sorante ak jàngoro. La mise en place des latrines, c'est vraiment très excellent parce que tout le monde sait que l'absence des latrines dans des localités occasionne souvent des maladies. Ñu amé douche bi dinañu gëna set lu ngeen indi baax na trop. Nous avons un programme très large. Nous voulons faire jusqu'à 1000 ou bien 1200 latrines dans la communauté rurale de Niamone. Nous sommes là au village de Kassankil. Nous sommes devant une fouille qu'on doit construire, c'est-à-dire des latrines qu'on doit construire. À Niamone, nous avons 4 prototypes qui sont LV, BLV, TCM, toilette à chasse manuelle et VIP. Set bi ak wér bi ak ndokk bi parce que soo amulee ndokk ci sa dëgg da ngay sonn mais boo amee ndokk nga am douche boobu da ngay am bu baax da ngay wér nga am ci bànneex tax doo sonn. akara li mu indi nii ñu ngi leen koy jërëjëfal baax na trop dañoo kontaan dëkk bi yëpp a kontaan amul koo xamante ne kontaanu ñun ñëpp a kontaan ñun ñëpp a bég. théâtre bi man jikko ya meeno suba mamak ni kontaan Thank you.